mbokki jullit yi mbokki taalibe yi dal leen ak jàmm fii ci Operation Touba Tawfekh nekk fii ci dëkk bu sell bii di Touba di bërëbu fóotukaay yi bés na tey coono ak fóotee sa loxo jeex na ak Operation Touba Tawfekh lu yomb te gaaw te noppale mbokk yi dajale leen fóot mi lu mu bari su ngeen yeggee ñu fóotal leen ko kilo bu nekk 300 francs lay doon 2 kilo bu nekk 600 francs lay doon buñ la ko fóotalee su dee dañ la koy fóotal woolal la ko ba mu wow ñu paaseel la ko ba mu tàlli kilo bu nekk 600 francs lay doon fii ci Operation Darou Minane dañuy fóot jasneer wala bassin rideau wala dara ñi ngi nekk fii ci Touba marché Bayal bi yow mi ci bëgg leeral woote rek ci 76 304 03 47 wala 77 928 17 56 équipe Operation Tawfekh ñooy am mbégte di ñaanal seeni client màggal bu neex te ànd ak jàmm. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wasalaatu wasalaamu ala man usira rahmatan lil alamin Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar di jiital suñu yóbbee ziar bi Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram di nuyu waa di Sunugal Média tey am kontaan bu baax ci dalal gi ñu dalal tey ñu fas yéene waxtaane tomb bu am solo mooy rôlu jigéen ci yoonu murit maanaam jigéen ban taxawaay la am ci yoonu murit suñu waxee jigéen nag dafa am fu mu cosaanoo mooy suñu borom moo ko sàkk comme ni mu sàkkee góor waaye jigéen dafa am nuñ ko baaxoo woon a gisee avant l'islam di ñëw ñu suufeeloon ko lool doyadal ko lool ñàkk ko jox cëram daan egg ci di ko jaay di ko jàpp ay jaam di wëññi ay awraam tam ci moroomi nitam yi di leen yóbbu sax ci marché bi di leen fa teg comme ni ñuy tegee marchandise eggoon ba ci jigéen bu borom këram faatoo sax doomu borom këram yi dañ koy doon comme ni ñuy doondoo seen alali bàyyi waaye ñu seetlu ne bi lislaam ñëwee dafa jël gët ba jox ko jigéen jox ko worma ba tax ñu am ndam lu rëy muy ki njëkk a dugg ci lislaam jigéen la muy sayyidatuna Xadija waaye soxna Xadija gisoon nañ taxawaay bi mu taxawee woon ak ni mu jàppale woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw rek wàccuwaay woo xam ne yonent bi ñëw na jàngal leen ko wan leen ne leen jigéen kat doonub jaam waaye jaam yàlla lañ comme yéen ba dem ba am maxaama moo xam ne benn bis dafa defaral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am soow di ko indil ca xaarul Hiraa bi mu ñëwee rek fekk Jibril génn yonent bi ne ko yàlla suñu borom mi ngi lay yóbbante nuyoo kon maxaama moom kese moo ko am ne ko te it nee na wutal na la makkaan ca àjjana ñu demati ci lislaam itam ci njëkk a shahid mooy sayyidatuna Sumayya joxe bakkanam ngir lan bëgg rek diine lislaam taxaw kon jigéen lislaam teg na ko fu kawe waaye am nañ ci ay royukaay yu mat sëkk itam buñ ko dalee ca soxna yonent ya mu wàcc ba ci suñu waajur yi tedd yi ku ci mel ne maam Assawaalo waajuru soxna Jaara ku ci mel ne maam Fatou Issa Diop moom sax dinañ ci ñëw incha allah ak ku ci mel ne soxna Jaara mi nga xam ne moo waral lépp ku nekk xam ne ni mu taxawee woon kon mën nañoo wàcc rek daal di dugg ci buntu jigéen ban taxawaay la am ci rôle ci yoonu murit ban rôle la ci war a jouer bu ñu waxee ban taxawaay la ci mën a am nag mooy taxawaay bi mu war a am ci lislaam rek ndax Sëriñ Tuubaa sosul lu bees bi mu ñëwee dafa fekk li yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi woon xaw a ràpp mu yeesalaat ko waaye indiwul tarixa bu bees indiwul diine ju bees diine lislaam rek la fi fekkoon moom la yeesalaat bi mu ñëwee itam wàccuwaay wi yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxoon jigéen moom it da ko jox bu kawe ndax ni mu daan dëkkeek ñoom rek comportement yi daneen daan defal ay kees maanaam keesu jigéen ñi ak keesu góor ñi nga xam ne da leen a beroon ba jox leen cëru fa jigéen ña ne kenn du fa dugg te amoo soxla soo xam ne sëñ bi moo la yónni direct wala boo demee bu fay dugg itam am na baaraas boo xam ne dafa doxoon ak ñoom nga xam ne doo egg directement ci jigéen ñi te booba da leen a joxoon wàccuwaay moo tax bu ñëwee itam ci maam Fatou Issa Diop mi ngi doon wax sànq nga xam ne jigéen la woon waaye nekk murit nekk itam ki njëkk a topp sëñ bi ci jigéen nga xam ne ginnaaw bi li ko sëñ bi delloo mooy maqaama mu kawe mi mooy nangu gi nangu woon rek ak xam mooy kan ba tax bi nga xamee ne war naa dugg ci bàmmeel Sëriñ Tuubaa moo ko nangul boppam moo ko dugalal boppam te loolu xëy na xissa bi day gudd di fa xaj waaye kon jigéen yàgg naa am taxawaay ci yoonu murit ñu dalee ko ci maam Fatou Issa waaye ñu ñëw ci soxna Jaara bi muy nekk jamonoy Maam Mor Anta Sali ci këram di ko liggéeyal booba yoonu murit sosoogul waaye daf caa jàngale lu am solo loo xam ne ñi nekk murit ñëpp dañ cee war a roy ngir ñu mën cee jëriñu mooy
dafa xam ki mu nekkaloon mooy kan mu tarbiyewu ci moom nekk ku jàng alquran lool nekk ku ñaar lool itam waaye mu nekkoon ku yaatu ku mën a dalal nit ku yaatu ku mën a xajoo nit ku yaatu ku njaboote ñépp ba tax na donga yi amoon ci moom cër lool ba suñ Masamba Marème mi nga xam ne moo nekkoon ak moom ci kër Maam Mor Anta Sali defal ko ab xasida bu am solo di ci wax jikkoy Soxna Jaara te kon bu fekkoon ne melawut jikkoy tedd rek yaakaar naa dongay duñ ko ñemee noonu nga xam ne wax nañ sax bu rootiwaan dongay niñ koy dogalee di tànk ci ndox mi ba day jeex wala mu wàññeeku dem diiwaat te du leen jéppi boole koog yar ak njabootam lool ndax ndam mënta weesu mu am ku mel ne Sayxul Xaddim radiyallahu anhu Sayxul Xaddim fi mu jaar kan moo ko fa jaarale suñu boroom moo ko fa jaarale waaye da ko tànnal waajur yu tedd waajur yu baax Soxna Jaara ci noonu la nekkoon ba ni mu fi jógee njabootu Serigne Touba gu jigéen gi ñëw ak waa Barzaq buñ ne njabootu Serigne Touba gu jigéen gi nag li tàmbalee ci soxna Faatija la ñuy wax ba ci soxna Maymuna ñoom ñëpp ku ci nekk dangaa matoon sëkk li nga taxawee bu dee yar nga man ca lool bu dee jàng itam nga man ca lool xam-xam géeju ca waaye xam nan lañuy comporté woo ak mbooleem kuy jullit rek daawuñ ko yemale rek ci ñi njaboote waaye dañ ko daan yemale ci mbooleem koo xam ne rek jullit nga comme ñoom ci yaatal ga ci mën a dalal ga ca mën a toppatoo ga ca bëgg jikko yu baax ya ca roy ga ca sellal ga yooyu yëpp dañ ko jikko woo woon yar ci seenu njaboot bu ñu ñëwatee tamit ba tey mën nañoo joxe exemple ci màggalu Tuuba ndax weer wi ñu toll xel yëpp day dem ci 18 safar 18 safar nag buñ ko waxee Sëriñ Tuuba moo ko woote woon ne woon bu bis bi ñëwatee nañ ko ci santle yàlla jaam yàlla sant bernde mu am tamit rôle bu am solo bu ci jigéen ñi war a taxawee ma bëgg koo xaaj ci ay points yi xëy na sax waxtu wi duñu ko may waaye ñu jiital ci rek jaamu yàlla gi ndax sëñ bi dafa wax jaamu yàlla waaye jaamu yàlla ñun jigéen ñi dañ cee xaw a sàggan lool dañuy yaakaar ne rek góor ñi daal ci ñoom la war a ëppee lu mel ni bis bi bu jotee ñun lan lañ ci war a taxawee ni góor ñi di jàngee alquran di wàcce kaamil noonu lañ ko war a mën a defee ndax jàng nañ alquran même buñ ko jàngul sax war nañoo fexee wut ñu ko jàngal nga xam ne yool bi dinañ ci am bu fekkee ne mënoo jàng alquran xëy na sa doom xanaa sàgganoo ba sa benn doom wërta mën a jàng alquran nga jàngalu ko wa ilaa gan ñi nga xam ne dañuy ñëw di dal si ci kër gi nga jël ci ñoo xam ne bu bis baa ci yoor yoor bi dinañ toog wàcceel la kaamil def ko àddiyee Sëriñ Tuubaa loolu ci jaamu yàlla la bokk na ci jaamu yàlla geet boo mënta jàng alquran ngay zikkar laa ilaha illallah booy xolli nekk ca waañ ba lépp mën nga koy wax di tudd yàlla loolu tuyaaba ju rëy gi ci waaye jaamu yàlla la wala sax nga dem ca marché bi jënd ay sijaada teg ko ci kër gi ba bu waxtu julli jotee kenn du xaar sa moroom ñëpp dinañ julli ca waxtu wa di soññee ci julli gi wala nga jënd ay sat la teg ci kër gi ku bëgg a jàpp dem jàpp bu waxtu wi jotee nga lal yaatal dal yi ñëpp ñoo mën a taxaw julli joxe waxtu suñu borom bi loolu ci jaamu yàlla gi la bokk kon jaamu yàlla amul luñ ciy xeeb buñ jógee ci jaamu yàlla gi tam ñu dikk ci colin gi maanaam nan lañ war a comporté wa ci colin gi ci bisu màggal gi ndax boo xoolee kat suñu borom bi muy digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane ko yow yonent bu tedd bi na nga wax say soxna wax say doom waxaale jigéeni jullit yëpp nañuy muur seeni cër te xaddis ñëw na ci almaratu kulluha awra jigéen léppam awra la kon buñ sàggan ci bis bi Tuubaa dafa tàng wala yu mel noonu ba tax ñuy soloo noo xam ne suñu diine digaluñu ko ndax li bis bi woote rek dafa waroon fekk dañu cee waroon a fekk ñu nekk ci avant mooy li nga xam ne yàlla moo ko digle muy col gu jot muur noo xam ne suñuy cër du feeñ ndax gan ñi ñëw kat ñu ci bari dañ laa araam kon waruñoo gis say cër ñu xool colini bu baax bañ a topp mode bi rek wala man kat màggal laa woote damay sol loo xam ne dina oyof ndax mu mën a nekk waañ wax déedéet ndax loo bañ a muuru bis dina jot diñ ko def force te bu boobaa dootoo ci mën a dellu ginnaaw bi ñu jógee ci colin gi ñu dem ci comportement yi ñuy dalale gan ñi ndax ku ne xam na ne góor moom mën naa sàkk kër lool waaye jigéen mooy yaatal jigéen mooy accueillir gan ñi mooy ne ca waañ wax mooy defar kër yi mooy toppatoo njaboot gi nan lañ leen war a dalale gan bu ñëwee ci yow am na noo ko war a dalale mooy ubbi sa kanam yaatal sa kanam bu ko defee mu ñemee dal waaye nga bàyyi ko ci sagoom mu mel ne comme jóge ak fi mu ñëw ñoo yem ci moom képp ndax gan ñi kat gani sëñ bi lañ bu doon yow kese la yaakaar naa duñ la wuy si waaye sëñ bi moo woote kon gan ñi gani sëñ bi lañ nga taxaw leen ci lépp luñ war a soxla woo rek nga fexe ba mat ba pare tam nga fexe ba
dal yi nga mën leen a xaajale góor ñi féetee ne jigéen ñi féetee ne, ndax jaxasoo bi itam day lu xaraam loo xam ne day dem ba jur sax nag leneen lu suñ bi woote wutoon. ñu moytandiku jaxasoo bi bu baax a baax a baax. waaye it ñu yar njaboot gi ba bu gan ñi ñëwee buñ leen lakkal. am na xale yoo xam ne buñ gisee gan dañuy xaw a jaxasoo, mën nañoo ne ci seen biir sax di leen laaj xaalis wala ñu ñëw di wax ak ñoom wax ju bari ba bu boobaa gan nga mën na laa jéppi te di ko xam. wala nga xaw a xat lool bu gan duggee boo gisee ñaari gan ñu daje rek nga xaw a gêné wu, yaa ngi dugg ci néeg bi yaa ngi faxas yaa ngi xool ba xam ñaata nit ñoo fi nekk, bu kenn jógee nga xëccaat darab bi. loolu nit ki mi ngi koy seetlu parce que danaan kii kat yaatuwut, te yaatu dafa am solo lool. kon nañ muñal gan ñi, nañ yaatal dali, nañ yaatal xel yi ak xol yi, waaye nañ yar njaboot gee tam ci kaw gan ñi nan la ñuy nekkee ak ñoom. gan sax wërta mën a toog ba soxla dara di la ko laaj. nañuy xool wanag yi di duy ndox di teg ci wanag yi, waaye bul ne kii kat loo root mu sangoo ko, wala kii kat dafa gàtt xel, wala kii kat daa war a génn ci liggéey bi wala nangam. ndax gan ñi liggéey andiwu leen fi. xëy na nag koo xam ne jël na volonté pour jàpp ci liggéey bi moom mën nga koo bàyyi mu barkeel, ndax liggéey Sëñ Tuubaa moom du doy. fay gi ci nekkit kenn xamul ni mu toll. ñu tënk foofu rek daal di jàll itam ci bernde yi. naka lañ war a bernde ci bisu màggal, ndax buñ waxee yendu ca waañ wax dëgg la, waaye nekk ca waañ wa itam ba ñam wa sotti te kenn du ko mën a jëfandikoo amul solo. te am na ñoo xam ne xëy na wéré dinañ wéré di koo xam ne dañuy àndaaleeg moom te du lu ñuy mën a wax, ñuy fexe ba ñam yi di teel a pare. ndax am na ñoo xam ne boo leen joxee lu niin ñu lekk ko ci guddi gi, wala ñu am tension wala yu mel noonu, xëy na dina leen indil jàngoro joo xam ne mooy ëpp sax la nekkoon ci ñoom, te dinañ la rus ba duñ la wax man kat li mënuma koo lekk wala nangam ak nangam. kon na ñam yi di ñëw ci heuram. naan itam ñu xool bu baax a baax façon naan yi ñuy teg, moytandiku suukar su bari si, moytandiku tam jëfandikaay lu ne ñu jaxase ko rek ñun jigéen ñi di jox nit ñi ñuy naan. surtout koo xam ne day xëy toog rek daanaka du dox du def dara du yëngatu, nga tegleel ko ñam yoo xam ne benn bokku ci sa morom. kon nañ ko xoolaat bu baax a baax na lépp yemoo daal, ndax lislaam moom bëggul lu ëpp, te lépp lu ëpp itam baaxut, ndax xayrul umuri awsatuha, na lépp digg doomu. suñ jógee ci bernde yi nag xanaa ñu njëkkanteeg waxtu wi rek, mooy soññe bu ñuy def ci suñu mbokk soxna yi. ñu xam ne jigéen mooy magasin bi nga xam ne suñu borom ci la denc mboolem mbóotam yëpp, ci la denc mboolem secret yëpp. jigéen bu baaxee rek société mooy baax, jigéen bu bonee tamit société mooy bon. ndax ñun la suñu borom dénk dalluwaay, ñun la dénk ñu nekk ay kër yoo xam ne ñooy dalal nit ki, ñun la dénk itam ñu nekk ay royuwaay yoo xam ne lépp loo jëmbat ci sa njaboot rek loolu la ñuy màggaale. kon nañ delloo si waat xel yi te bañee jéggaani dara, te xool ci suñu royukaay yi ñu am ci yoonu murid yu bari na lool ñu ci mën a roy. ku mel na soxna Faatija, Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu bu la jàngalaan ba nga mokkal daf naan la demal ci soxna Faatija mu jàngal la ak taalibe. kon mën nañoo jàng ci moom taalibe, buñ nee soxna moomi mën nañoo jàng ci moom joxe aw ñam. ndax ba léegi nii rek waa kër Sëriñ Tuubaa yi ku ci am ay gan ñoo fonk lool, wala nga am ci benn événement boo xam ne bëgg nga ñam ya jaar yoon, da nga fay yónnee ñu taxawul la ko ba mu jaar yoon. ku mel na soxna Maymunatul soxna Maymuna nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci laylatul xadr, moom ci jaamu yàlla gi la féete. ndax laylatul xadr gis nañ taxawaay bi mu ci am ba tey ku wax laylatul xadr rek sa xel day dem ci soxna May. noonu lañ ko mën a toppee ci njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ba mu daj, ku ci nekk rek am na cër boo xam ne dañ la ko bàyyee woon te nga mate ko sëkk nag. waa barzaq itam noonu mën nañ cee jël ay exemple yu bari ci ni nga xam ne noonu lañ comporté woo woon bi fi sëñ bi nekkee ak bi fi sëñ bi jógee, muy jikkoy yaaram. ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko yàlla di tagg ko ci lenn lu dul jikko, wa innaka la ala xuluqin azim. kon jikko mooy lépp, nañ defar jikko yi, nañ jëmbat ci xale yi yiw, nañ jëmbat ci xale yi baax, nañ jëmbat ci xale yi xam-xam. kon jigéen laa rek bu mu tax nga ne du ma jàng wala sama njàng soriwul lu ma neex laay rek, déedéet. jigéen moo war a gën a jàng, jigéen moo war a gën a yaru, jigéen moo gën a war a mën a am xam-xam, ndax lépp ci moom lay jaar. kon ñi ngi sant bu baax a baax waa seen bi ñu dalaloon, di jéggalu rek tey wax ne lépp loo xam ne dëng na ci kàddu yi rek ñu ngi koy tuubal waa askan wi yëpp, ñi ñuy topp ñëpp ñu ngi leen koy tuubal. lépp lu ci jub itam ñu sante ko yàlla suñu borom, tey jéggalu ndax waxtaan wi xaw naa jaxasoo, kàllaama geet xaw naa takk lool, te it suñu xam-xam gàtt na. wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.